rahmatullah waa Khalil BF ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen jaajëfal vraiment di kontaan ci teewaay bi ngeen teew si fii nii ci liggéey bi ci doom ñu topp ci njiim sesam mi ba ci mbay mi ba ci ngóob mi tey mu mel ni kon dañ leen di jaajëfal ci seen taxawaay di ko rafetlu macha allah ci liggéey bi ngeen liggéey yéen tamit ànd ko ñun ak sëriñ bi mu mel ni kon tey ñoo ngi woon ci liggéeyu sesam bi tey bene ñu koy wax bene ànduñ ko kenn ci doomi sëriñ Ibrahima Mbacke Hafsatu ci sëriñ Abdul Xaadir Mbacke fii ci gor bi doon fi bay mbay mu am solo wax dëgg yàlla mu mucc ayib muy mbayam sesam mu mel ni ñaari fan yi ñu ngi ci nekkoon doon ko liggéey bi nag doonul lu yomb ndax wax dëgg yàlla lu ñu santaane la woon nag ndax yaatal ko ndax liggéey bi moom matuwaay moo koy def te am naa yenn matuwaay yi yomb moo taxoon dañoo mujjoon rek sant ko waa commune bi ñu ngi mel ni Daaru Bayla Taïf Mbacke Bayla yaa dañoo teew si ko commune ñëpp daal ñu bare bay teew si nañ ci wax dëgg yàlla jàpp ci liggéey bi it nag luyee nañ benn machine boo xam ne keroog xëy si na fi dagg fi lu bare bari wax dëgg yàlla waaye nag nit ñi jàmbaar lañ ndax lu mat 40 hectares wala 40 yi rek tuuti nga def ko liggéey ko ci ñaari fan moom wax dëgg yàlla te yuróom yenn matuwaay yi liggéey bu mucc ayib la di sant kon taalibe yi ci taxawaay bi ak sopp gi nga xam ne sopp nañ ko Serigne Abdou Khadre Mbacke buy si woote bi wax dëgg yàlla loolu amuñu seen fay ndax wax dëgg yàlla liggéey daal yombul jamono yi ñu toll te it wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi ñoom tamit ci Serigne bi di kontaan ci ñëpp di leen jaajëfal vraiment liggéey benn bi nag comme ni ngeen ko topp woon ci Khalil BF ci njima ba ci léegi wax dëgg yàlla métti na nag waaye da wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu ànd ko Serigne bi ndax Serigne bi li mu bëgg mooy lim ñuy soññ rek ñun taalibe yi toujours mooy jaamu yàlla ak liggéey wax dëgg yàlla mu nekk ci di ci def lu mucc ayib tey nag ku ci mat a jàppale la wax dëgg yàlla ndax liggéey bi moom sesam moom yombul tey gis nga lii moom wax dëgg yàlla bu mbooloo mi wuyu siwtoon amuñu matuwaay boo xam ne si ne mën na koo defar wax dëgg yàlla duñ mën du leen sant ndax wax dëgg yàlla mbooloo mi wax dëgg yàlla bari nañ sant nañ leen wax dëgg yàlla ci turu sëriñ bi daal waaw Khalil BF di la sant yooyu tamit yéen Khalil BF ci taxawaay bi ndax boobu ba léegi yéen a ñuy topp ñun tamit lu ñu liggéey ngeen ñëw topp ko vraiment duñ mën di leen lu dul di leen sant di leen ñaanal liggéey bi yéen tamit mu jëm ca kanam wasalaamaaleykum wa نفاهم لخير سر علمت يقينا نما لا يكان وأن المخفى من rahmatullahi mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziaral bu baax a baax comme ni ñu ko waxee woon rek ñu dikkaat tey ci tool Serigne Ibrahima Mbacke Hafsatu kenn ci doomam Serigne Abdul Khadre Mbacke moo fi liggéey sesam fii ci Gorba tey ñu ànd ak Khalil BF kon ci liggéey bi ba tey fan yii yëpp nag ñu ngi ci tool bu ndaw bi di toll ci 35 hectares. bay ñu ngi ci ni actuellement bay na kii nañ fee ne góob nañ benn tool boo xam ne si ne fi mu ne ñu ngi ko jàpp ci 15 hectares yu teg tuuti tey nag ñu ngi ci ko hectare bi 35 hectares tey ànd ci mbooloo mi di ànd ci ak Khalil BF comme niñ ko daan doxale rek comme ca mbay ma dañ ko tàmbali ci njima ba ci mbay mi ba ci daggum sesam mi kon tey ñu ngi ni ànd ak yéen ci liggéey bi tey kon tey xëy si nañ ci ànd ci mbooloo mi vraiment ñu ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax vraiment ñu ngi ci liggéey bi ñu fekk fi ñaari jëwriñ yi ci kër Serigne Abdou Khadre Mbacke muy Serigne Baye Daw Faye ak Serigne Fallou Ndiaye wax dëgg yàlla ñu liggéey ci liggéey bu rafet ñoom it ñii ñooy jëwriñ tool bi wax dëgg yàlla lii nga fi gis lépp Serigne bi exploité ko ci sesam bi mi ngi ko teg ci seeni loxo wax dëgg yàlla ñoo ko dirigé te njima ca ruuj ba lañ ko dirigé woon ba ci labur ba ci njimi ba ci mbay mi wax dëgg yàlla ba ci final bi tey muy góob mi mu mel ni kon liggéey bu rafet lañ ci def ñoom ñooy ñaari jëwriñ yi gàcce ngalaama macha allah lañ ci def mu mel ni liñ fi góob ci sesam tey matoon 40 hectares wax dëgg yàlla ñu taxaw ko góob ko ci ñaari fan ginnaaw bi ci machine bi jàppee machine lu yaas bi kon tey Serigne Daouda Faye yow leen ci njiiti tool bi ñu la doon laaj sa xalaat tey ci liggéey sesam bi ak nu ngeen ko bëggee ak lu ngeen xam ne si moo ci jafe-jafe. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
baax a baax waaw lii nag ñoo ci doon góorgóorlu ci liggéey boo xamante ni sëriñ bi moo ñu ko santoon wax dëgg fa yàlla nañ ci waaye itam defal ko mucc ayib ndax liggéeyal sa sëriñ moom daanaka amuñu fi leen lu dul loolu waaw góorgóorlu nañ ci bu baax a baax ba lépp yee mën a tey ñu ngi sant mbooloo mi fi teewoon yëpp di sant mbokki dëkkandoo yi yëpp waaw di jox loxo suñu kii bi état bi pour ñu bàyyi ñu xel jàpp nañu ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi parce que bëgg nañoo liggéey mais matuwaay yi ñoo des ñu ngi ñaan état bi ñu ñëw dimbale ñu ci jàpp ci liggéey bi dimbale ñu ba ñu bëgg defe ko nañ ko bëggee parce que lii liggéey bi dafa yombut métti na trop bu ñu dimbaloon lu mel ne ay machine yoo xamante ni mën nañuy góob wala ñuy bàcc wala ñuy ji kon mu baax kon dinañ ko defee nu gën a kawe suñu jot wax dëgg fa la ay 40 nangam hectares ku ko béy ci sa loxo góob ko ci sa loxo xam nga ne bu ñu la jàppalee di nga def lu raw loolu waaw ñu ngi tàllal ñëpp loxo pour ñu dimbale suñu ci liggéey bi waaw lot nañ ci loolu itam wax dëgg fa la bëggee nañ ko nu gën a kiyee nii waaw 40 hectares yi ñun ñi kese ñoo ko def ay nit kese ko def 40 nangam la sax parce que dañoo wax 40 rek ñu ëpp nag 40 hectares 40 nangam hectares waaw état daal ñu ngi leen di ñaan ngeen gën ñoo dimbale gën ñoo jàppale ci liggéey bi mu mel ne ay machine ak ay jiw week maanaam lu koy góob ak lu koy bàcc ak yëpp ci wàllu matuwaay woowu nga sax kay bi fi ñëwee bu njëkk dafa mel ni li taxoon benn bi fii 15 hectares yi nekk fii xawoon a tardé mu mel ni sax li waraloon ngeen ko seen biir muy problème mu lëbur dem ba deuxième mbay ngay lëbur moom wax dëgg yàlla am day tardé ndax wax dëgg yàlla comme que machine yi da ngeen koy luyee loolu moom dana jot état bi jaar ci ndax wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee rek 40 hectares moom bay ko ci dajale ay teel bi wax dëgg yàlla ñu di ko bay nii moom wax dëgg yàlla yombul tey gis nañ liggéey bi comme ni nga ko waxee ni ngeen ci taxawee wax dëgg yàlla ci liggéey bi macha allah. waaw ñu ngi tàllal ñëpp loxo rek ñu ngi tàllal ñëpp loxo état bi daal bëgg nañ jàpp ci bu baax a baax ñu mën a dimbale rek dimbale ñu parce que ñu nit amuñu fi lenn lu liggéey rek lañ am waaw bu ñu sañoon daal lu ñu sëñ bi digal wala mu bëgg ko ci ñun dañ koy defee ñu kawe suñu njor kon nag ñu ngi leen tàllal loxo état bi ñu gën ñoo dimbale gën ñoo jàppale ci matuwaay yi. macha allah jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf macha allah.